ñu nuyu leen bu baax ziar leen jaajëfal leen di leen baal àq di leen baalu àq comme ni ñu koy defee rek seen bu mag ngeen ciy àndal muy Dakar People avant pendant après mais tey nag ñëwaat nañ fi nga xamante ni mooy Parcelles c'est si fi un grand champion koo xamante ne champion la woon muy Père Youga boo ne Père Youga na Rock Énergie boo ne Père Youga ne jàmbaar mu nekk ndaanaan ci milieu bi mu nekk nii ndax mën nañu wax ni Père def na ci làmb lu am solo mais ba tey mën nañu wax ne bàyyiwul làmb parce que xale yi nga xam ñoo nekk di écrit jàmbaar Rock Énergie ak bépp écrit boo xam mi ngi Parcelles da ciy dugal loxoom xale bu tax def na ko su dul noonu mu woo la wax ak yow nee na comme ni ñuy faral di wax rek mag am na solo ci biir réew mais mag na bàyyi naa am solo ci biir réew ayca dama koy jox mu nuyoo Sam laa ci àndal Aïssa mi ngi ci wet bi nee naa la équipe bi saa su nekk rek ci li ngeen bëgg ci li leen neex ci la ñuy dox ayca dama koy jox mu nuyoo après ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi Père Ndiouga nuyu naa la. maa ngi lay fay Aïcha Aya ak Aïssa di nuyu Sam di nuyu waa Dakar People Dakar People. maa ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen bëggee di nuyu affectif bi yëpp. di ñaan seen écran bi nekk grand écran. wër monde bi. ñëpp di leen seetaan ngeen am buzz. na yàlla dolli buzz bi am ngeen buzz sax mais yal na ko yàlla dolli. di nuyu Sénégal nag gépp bàyyi mu góor bàyyi mu jigéen di nuyu diaspora bi di nuyu axlu làmb yëpp di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26. di nuyu sama soxna ak sama njaboot. di nuyu écrit Rock Énergie jël nuyu bi teg ko ci président bi Khadim Gadiaga mu yéegal ma ko ba ci kaw. jàmbaar ma jël ko teg ko ci loxo Papa Sow mu yéegal ma ba ci kaw. ndax ñoom ñëpp sama njaboot lañ képp kuy takk ngam bi Parcelles Assainies rek sama njaboot nga kon maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp di ñaan sama waxtaan ñu dégg ko ci jàmm nekk si jàmm. ayca ku ne Père Ndiouga dafa am jàmm nag gis nañ bi ñëwee ba tey yaa ngi kaf ak ñun di reetaan Père Ndiouga jàmm ji moom neex na wax dëgg yàlla. waaye jàmm moom ku la ko xañit ci moom lay wër. jàmm moo gën fii moo gën fa ñu jëm. yal na yàlla defal nu jàmm. képp ku ne la bëgguma jàmm ci jàmm la toog. kon yal na yàlla dool na jàmm. man nitu jàmm laa. te jàmm rek moo ma jig. boo nekkee cim réew. duñ xëy ba jant soo tudduñu la. jàmm rek moo la jig. boo nekkee cim réew. boo doon génn frontière bala ngaa bëtt frontière bi diw ñu ne la diw. jàmm rek moo la jig. kon maa ngi sàkku jàmm saa su ne di ko ñaanal bépp jullit waaw. Père Ndiouga ancien lutteur ku ne Père Ndiouga xam ne dafa nekkoon di bëre mais ba tey mën nañu wax ne bàyyi na mais bàyyiwul làmb mi ngi coach ci xale yi ku ne Rock Énergie ne jàmbaar wax dëgg yàlla mi ngi def liggéey bu am solo Père Ndiouga est-ce que mën nañ xam Père Ndiouga ak Père Ndiouga ban année la commencé bi bàyyi la ban année la commencé coach. bon bi ma bàyyee ak léegi man maa ngi bàyyi làmb parce que mën naa ne la. 2000 ans bon maa ngi commencé presque du ma ne maa ngi commencé depuis 2000 ba léegi daal maa ngi si làmb daal depuis 2000 ba léegi maa ngi si làmb ci gàttal daal man daal 79 bi ma takkee ngeen bu bëre ba 2000 ma bàyyee ba un jour yi maa ngi ci làmb kon donc làmb bàyyi mu quoi maa ngi ci làmb waaw. Père Ndiouga dañu gis écurie jàmbaar ak écurie Rock Énergie mu nekk benn après ñu dégg ñu ne Père Ndiouga moo ci dox sax ay jéego ba xale yi mën a mànkoo juboo bokk ndey bokk baay est-ce que bi nga koy dajale méttiwul. non dara méttiwul. surtout lu baax. ñoom yàgg nañoo nekk benn. mag nag bu fekkee ay xale ànd. defar rek moo la war. su ma sañoon duñ ne jàmbaar ne Rock Énergie su ma sañoon dañ naan benn talon lay doon ñu ne jàmbaar soit ñu ne Rock Énergie mu nekk benn nom mais bu ñu ne 100% defe naa Parcelles Assainies rek lañ ci roy quoi parce que mooy numéro 1. mbër yu ndaw yi am nañ confiance seen biir mbër yu mag yi am nañ confiance seen biir encadrement bi aussi la même chose kon donc ànd bi yàgg na. nu rafetlu ko quoi ñun mag ñi jëm cee jouer rôle boo xam ne kenn du ci fekk du ñu xeeb ndax Olof Ndiaye dafa am benn affaire bu mu wax mu ne kaay ma yor la kaay yor da ko gën a wóor te xale yi jox nañu cër boo xam ne lu bokkut ak rafetal rek bu ñu ko defee rek def nañ lu ñu warul moo tax daal ànd bi daal ñuy ñaan yàlla gën koo suude ñu gën a ànd gën a amante confiance te dara bañ leen séparé
parce que sport dafa war a dajale mais wut a séparé. rawatina nag ñu bokk fu mu dëkk bokk lu ñu bëgg kon ànd bi dañuy ñaan sama borom mu gën ko téyel boppam quoi. waaw waaw. waa Pikine nee na 100% bi fi mu toll nii il faut ñu xool nu ñu ko tasee ndax ñoom ñoo moom 100% bi te dañuy ñëw fii jël si waat seen 100%. non mënuñu ko tas nañ jéem a defar seen biir wala ñu tas ci seen biir mais fi moom mënuñu fee tas dara mënuñu fee tas virgule parce que dëkkuñu fi amuñu fi baat amuñu fi dara te duñ leen fi may dara duñ leen ko fi may loo xam ne sax dañuy taxaw sax naan xanaa bala ngaa mën a tasum réew da nga fay dugg sax ñun dañ leen di may suñu dugg si ba koy tas nañ yem seen gox Pikine lañu wax ne Parcelles Assainies nañ jéem a seet moom ñu nu ànd nekk benn te loolu laa leen di ñaanal nañ nekk benn bu fekkee nekk nañ benn nañ ko gën a suudee buñ nekkul benn nañ fexe ba nekk benn loolu mooy affaire bi waaye jéem a tas Parcelles moom wax ju yàqul la. ñoom moom 100% bi la. 100% kay noo ko moom. ndax moom la ñuy doxee moom la ñuy waxee. te loolu gis nga ko. kon donc ñun xëccoowuñ dara ñun li ñu doon ñu ngi ci guddi ñu ngi ci bëccëg. te yow gis nañ ko sa bopp. waaw Père ñu gis Modou Lo dafa dugg Pikine daan Eumeu Sène duggaat Pikine daan Ama Baldé mooy combat ba mujj bi mu war a duggaat Pikine le 1er janvier ñu déglu Pape Sarr mu ne actuellement ni nañ mànkoo bokk ndey ak baay ndax instant bu Modou Lo bu daanaatee Boy Niang numéro 2 Pikine day gën a yaatu. soo ma waxoon na ma dégol nee na de wala nga ne ma Mansour Diop wax na wala Burxaan dinaa ci mën a wax waaw ñetti kàddu ñetti tur yooyu daal ba ma leen tuddaloon ci jotaay bi naa ci mën a tontu. non Pape Sarr man non dama ne la man ñett ñooñu laa la ba ma leen tuddaloon naa ci mën a tontu. Pape Sarr mooy porte-parole Pikine bi. man du ma wax ak man du ma man mbër laay wax du ma wax ak porte-parole du wax ak porte-parole. ñun am nañ porte-parole. kan mooy seen porte-parole. ah mi ngi fi boo ko non de man ragaluma kenn dama bëgg a tooñ rek man ragaluma kenn boo ma ne woon dégol wala nga ne ma Mansour Diop wala nga Burxaan Wade laa mën naa si tontu mais soo ma laajee keneen nag du ma ci mën a tontu quoi waaye. Père ngeen génn Pikine nar a duggaat Pikine doomu dégol ji ngeen am doomu géwal bi surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi le 1er janvier incha allah est-ce que xam ngeen li ngeen di fekk. dara mbër rek lañ fa fekk de mu takk ngemb mbër rek lañ fa fekk nag fekk ñu fa ancien combattant bu gàddu fital fekk ñu fa ku gàddu ay fit fekk ñu fa ku wuuf kënu mbër rek lañ fa fekk ku takk ngemb tuuro saafara dongali rek lañ fa fekk nag te nag bul fàtte ne làmb du guerre. làmb lan la. stratégie. Père dañu gis waa Parcelles ñu ne bëreeg Ama Baldé sax bëreeg Boy Niang numéro 2 moo gënoon a yomb sax bëreeg Ama Baldé fan ngeen teg wax jooju. déet nga ne bëreeg. bëreeg Ama Baldé moo gën a yomb bëreeg Boy Niang moo gën a yomb sax bëreeg Ama. foo déggee loolu. waa Pikine la ko wax waa Parcelles la ko wax. ñu ne bëreeg Ama moo gën a yomb wala bëreeg. Ama Baldé moo gën a métti sax bëreeg Boy Niang numéro 2. bu fekkee waa Parcelles la ko wax dëgg la Parcelles moom lu ñu wax rek dëgg la Parcelles moom lu ñu toog wax la ko ci làmb rek moom dëgg la bu fekkee ñoom ñoo toog ba étudier loolu wax ko gëmal ne réalité la man damay dëggal rek waaw dëgg la ñoo ko wax kon dëgg la. mais Père fu ngeen teg loolu yéen. man li ñuy def te ñeme ko rek man li ñuy def te ñeme ko rek xam nga ma ne li ñuy def te ñeme ko wax dëgg yàlla doo ragal waaw lébu bu tëmbalee gaalam géej guddi def ci mebam ak yëppam ragalul fi mu jëm waaw. doomu géwél bi nag li muy def mënu ko. doomu géwél bi day néew ma mën na ko néew mënu ko ndax moom yoruma ko entraîné wu ma ko waaw boo ma laajee ci ki ma yor di xam ci moom mën naa laa wax waaw. naka ngeen di préparé Modou Lo le 1er juin. waaye fecc li rek la ñuy def ñun pare bu yàgg dañuy fecc li rek xam nga boo préparé combat 2 ans. nga bëri ko tout récemment même pas 1 mois ñun complément rek la ñuy def complément rek waaye fi mu nekk entraînement sax defatuñ ko complément rek. mais bi ngeen a jël Ama Baldé Boy Niang mi ngi leen doon pare. ñun fekk na boobu sóoraale nañ ko ñoom ñaar ñëpp boobu ñu fekk nañ moom mu ngi doon pare ñun fekkoon pare nañ bu yàgg yàgg waaw maa la ko wax. pare Boy Niang numéro 2 pare Ama Baldé Modou Lo roi des est-ce que loolu yomb na. loolu du dara loxo yi liyaatoo Ama Baldé muy liyaatoo Boy Niang tànk yi taxaw Ama Baldé mooy taxaw ci Boy Niang xel bi bëri Ama Baldé da nga koy yokk rek. mais bi nga yokk fekk doomu déglu ji pare na bu yàgg. waaye doomu déglu ji fekk na doomu père njugo ji pare na bu yàgg. barke Rasulullaay doomu déglu bu paree
fekk na doon Père Ndiouga pare bu yàgg a yàgg te su ma la waxee la waroon koo gëm waaw. Boy Niang numéro 2 nee na ne waa Pikine teel a sangu teel a sol lu rafet teel a ñëw stade mu fecc mi xeex bi daan gi ndax bi à l'âge de 14 ans la commencé jàng. bu dee moo wax loolu nag juum dafa waroon na nañ teel a reer ndax xam naa bu ñu ñibbee duñu reer. ah yow tam junj doy na borom xel da leen wax ñu teel a reer nag boole ci bala ñoo ñëw stade ñu reer foofu rek laa yem. Père Boy Niang ngeen am de Père yow affaire bi da nga koo sévère. mais déedéet xam nga neex ngont xam fay fanaan ku gën te àll xamul doomi buur moo war a xam boppam ñun doon xam fi nu jëm kon donc ay doomu Boy Niang ay yooyu yëpp naam dëgg la ndaanaan la sama fils de dëggoon sama fils la sama doom la waaye nag ndaanaan lay dajal nangu nga loolu. ayca mu nekk lu am solo Sam kii mooy ki nga xamante ni mooy Père Youga wax dëgg yàlla nekk fi nga xamante ni mooy Parcelles di course ci xale yi di dox ci xale yi jàmm ak salaam nee naa la moom wax dëgg yàlla tekki na ngeen bam bàyyi làmb mais bàyyiwul làmb ba tey mi ngi des ci làmb ndax nee naa la boo gisee combat Modou Lo ni mu ciy sonnee du ma ne combat Modou Lo képp kuy takk ngemb nekk fi nga xamante mooy Parcelles day sonn say ko mais gis Père dañu gisee da nga xaw a féete ci Modou Lo de trop bu Modou Lo amee combat dañu gis da ngay sonn Père ni sañ lay mujjee yër ragal pété xëñ a wërsëg daam ci man njëriñ moo tax muy sonn ci moom am ci man yëg def ma bàyyi moo tax muy sonn ci moom mais du dara boo gisee muy sonn ci moom parce que yëg a koy fay te am na ci man yëg su ma soñoon ku mu bëreel daan la ak ku mu mën doon loolu rek moo ma sonal soo amee combat xëy na sax moom du ko centre parce que man dama daan bëre am ñu daan topp sama gannaaw di traak di lox di tiit te daaw ma ko yëg man mën naay tiit di traak te moom du ko yëg parce que tolluwaay la yenn saa mu daan wax Père yow da nga ragal quoi man waa dëgg la ragaluma mais péete moo metti loolu rek la du leneen. ànd ak Modou Lo metti na wala mettiwul. moom mettiwul. ndax mettiwul. koo dul soññi ci lépp lu mu war a def ànd ak moom méttiwul c'est que du ko soñ ci dara lu mu war a def. nee nañ pare na bu yàgg. déggoo ma ne la wax complément rek la ñuy def xam nga looy entraîné 2 ans ba yàlla def le jour si passé nañ ko dëgmal boo xam ne presque décalage bi matul 2 mois ba ca la yem kon foofu dafa naa entraînement sax amatu fa mottali rek moo fa nekk mottali rek saa yu xëyee daal ñu ngi mottali quoi li manqué ñuy mottali. ñun war a def muy kii loolu daal moo fi des quoi. Père pare Ama Baldé ak pare Boy Niang du benn de Père maa ngi la koy wax rek Boy Niang numéro 2 mën na fecc mën na bëre te day na ci état te entraînement bëgg na ko Père del bàyyi xel loolu. mais Ama mën na fecc mën na bëre. ñeme na entraînement doomi mbër la bàyyam champion la comme santé daan jël leen bi jël def ci saag yi. Père Falaye dama ko seetaan ku mësan bëreel. bu xasee jàpp sa njàmbu tey poudre tànk bi na jël na bagage def ci saak bi te noonu ma ko wax noonu lay demee seetaan naa papa mu bëre kon donc ba ma naan ma nii la waa ji mel wala naa la mel danga may kii rek. xale bi day ndaanaan de. waaw ndaanaan bu dee dajeeg ndaanaan rek fay faral feeñ. ndaanaan bu dee dajeeg ndaanaan déggoo Ndiaga Mbaye da nga naan ndaanaan daan fekk ji ndaanaan mu ànd ak moom mën koy géeram daaw ko dégg. noonu rek la demee. daan naa ko dégg kay. damaa dégg loolu de xanaa. wax dëgg yàlla daan naa ko dégg. waa day seeti ndaanaan. ndaanaan day daan seeti ndaanaan mu ànd ak moom mën koy géeram. waaw loolu rek la bu ñëwee fekk si ndaanaan bi bu dee fekk si doomu géwël bi. doomu géwël bi mën koy géeram loolu rek la demee. waaw ay jëppee dañu gis combat Ama Baldé Modou Lo bi pare ñu gis Modou takkul dara ñu bëri naan Modou Lo dañ ko jàpp ci gàllaaj est-ce que yéen a ngi préparé waat loolu contre Boy Niang nit ñi woon rek lay ñëwee waat ngëm-ngëm la rek ngëm-ngëm la xam nga téer na toj. téere day toj. ah waaw waaw man laa bindal téere nga takk ko mu toj mais ñaan du toj allahuma bu nangoo toj yal na yàlla nangu ñaan yëpp rek fa tàlloon ne ñaanal leen nu ñaanal nu waaye yàlla na fa jaaral rek loolu rek lañ soxla ñaan rek
téere moom mën nañu ko bindal léegi gën ci buntu kër gi mu toj. maa la ko wax. bu koy toj père. ah li koy toj bari na. bindal la téere di ngeen si mu nga génn léegi mu toj génn ci bitti rek mu toj am na yoo xam ne kenn du ko wax ci penc. père doo ñu wax li koy toj. ñoo jarul loolu nag may jël hors antenne ma wax la li ko. ngay wax nii ñun xamuñu ko de génn ci kër téere bi toj. mu dem ci uude mu ëwal la ko nga takk ko ci uude bi rek ak ci kër mu toj. xanaa loolu gën a dee. dem ci uude ba toog fa yendu fa. fay ko sa xaalis mu ëwal la ko pare nga takk ko sa ndigg. avant ngay ñëw ci kër gi mu toj. te ñaan du toj ñaan bu nangoo jeex na allahu bu nangu. jeex na yal na yàlla nangu ñaan yi rek waaw. père ñu bëri dañ doon gis ne Modou Lo takkaay bi muy takk jouru combat moo leen neex mooy keremu làmb bi léegi dañu dem ba gisatuñ Modou Lo di ko takk est-ce que tamit combat bi tamit du indiwaat lool parce que am na yenn supporters yoo xam ne bi Modou Lo simee ko contre Ama dañoo daw génn ne Modou Lo fi mu toll nii pare na dañu bëgg bàyyi làmb. mais neex mën naa rey neex mën naa dundal moom gis na neex boobu gaa yi gis muy neex di leen dundal moom da koy rey mu teg neex bi ci suuf. moom ah ginnaaw neex lañ ci séentu neex bu dee rey da nga koy teg ci suuf foofu la toll. mais nit ñi dañoo bëgg mu ñëwaat di takkuwaay comme ni ñu doon def. déggoo ma de ñoom neex lañ ci gis neex jekk jaagar yi moom gis na neex boobu naqar la ci moom mu teg ko ci suuf. pourquoi les supporters yi bëgg mënu ko def. déet supporters yi du lépp lu ñu bëgg rek ñu def ko di supporters yi. mais mu laal ay quelques téere ci loxo bi wala ci tànk xam nga supporter rek la. supporter la. mais nag du caagi ni moom mooy imposé mbër mi. naan ko nii nga war a mel wala naa nga war a mel xam nga moo intéressé supporter bi. fay bi yam sol lu rafet ñëw toog. ba ñëw tuus mu neex fecc mu neex ak bi suuf la mu duma gan gi dem ñibbi loolu rek war a nekk am supporter wala amateur. mais téere yi c'est pas important day gis ko tàkk mën a jaaji lamb ji diire 2 minutes 3 minutes nga tekk yëpp di sànni ci suuf doo ko gis. non dama leen la est-ce que da nga gis loolu doo ko gis. doo koy gis kay. mbër mu takk mën a jaaj balaa combat ba jeex mu widd te da nga jël sa xaaj def ko ci daw ci ay kilomètres. kon père suñu la déggee des fois gàllaaj yi ñuy jox mbëri des fois ay takk rafetal la nii nag mais wala ay muslaayal. déedéet baax na waaye xam nga booy liwaatu bu jàng nga teg téere sànni ba nga koy takk bañ la koy takkal bu ko waaj sànni woon suuf nga xeex ak moom waa ji ba doon téere di la ko takk bu mu teg ko sànni ko suuf ci biir néeg bi ngay takk ñaam nga xuloo ak moom mais te bopp yaay bëri moom neex la nga teg téere yi sànni di dagg yi sànni wala ab suuf la nga waaxu dem ba ci saako yi tekk ñeenti sengoor jóg ci suuf wala nga sànni ko gaa yi ba nga dem ci sëriñ mu la ko jox loolu taxul woon jóg kon yooyu yëpp ngëm-ngëm da ko ëpp doole ngëm-ngëm moo ko ëpp doole yal na yàlla ci moom ngëm-ngëm ak àllaaw mooy nangu c'est très important waaw. ayca mu nekk lu am solo Sam mooy ki nga xamante ne mais mooy Père Youga ba tey nee naa la Sam laa ci àndal waaye Aïssa laa ci àndal comme ni ñu koy defee rek pendant avant après spécial làmb mais ki ñu toogal nii ikonu làmb la muy ndaanaan bëre ba bàyyi mais teewul ba tey nag bàyyiwul loolu lañ ma ndax mi ngi si géewu làmb ba tey ayca Père. actualité bi ñëw mooy kaawu Gris Bordeaux pourquoi lu ñu wax rek laal ci mbir mi. lu xew. yeneen affaire parfum la dafa dem Europe indi ay parfum yu moomu ko ñii naan dañ ko taxal ñii naan Gris deful loolu en tant que koo xamante ni day konu làmb la est-ce que mën nga ci indi ay leeral loolu. kaddu du ma indi leeral de waaye naa joxe ay kaddu. waaw ñoo wax ci ay kaddu. képp ku yàlla dénk ko tur. baa mu dénk la daraja. baa mu dénk la koom-koom. jigéen ñi de mun ñoo dem bàyyi leen mun ñoo dem bàyyi nu waaye say taxawaay war nga koo seet sa diggante ñoom ak say jéego ndax fa yow a àgg du man àggu fa waaye yaakaar naa ne Gris Bordeaux dépassé na sàcc ay parfum dépassé na loolu man ci sama xalaat sama gis-gis laay waxe de kuñ fay centaine de millions parfum nga xam ne boo dem ci usine ba koy liggéey sax bu leen ko ñaan ñu may la ko wala nga jënd mocc ba indi ko Sénégal defe naa war ngaa dépassé sàcc ay parfum man ba léegi gawuma loolu gawuma ko dama gis lu ne ci àddina dama gis jigéen tuumaal góor lu ne ci àddina ca maam ya la woon ba tey jigéen tuumaal lu ne góor ci àdduna moom ma def lii moom ma def laa fekk lépp France dallu ko dem kon man mënuma gëm loolu Gris Bordeaux du moroomu parfum Gris moom mag parfum Gris gis nga nit ki ba ma noon Gris de togg na ndaw si togg na maafe bu neex moo ko nañ xaar sama jëkkër ñooy moo ko du ma ko xaar lekk maafe bi yëpp ma nag gën waaye Gris sàcc na parfum
loolu moom mun ma ko gëm moom. loolu daa reetaanu def. non loolu non loolu mun ma ko gëm parce que c'est honteux. oui c'est honteux mun ma ko gëm loolu lenn kay garanti naa ko. su fekkoon soxna si dafa toog ginaar yu baax. wala maafe bu fa tërëj parce que ku bëgg maafe la. moo ko nañ xaar sama jëkkër mu wàcc mu ne ko du ma ko xaar lekk maafe bi buñ ko bind ci journal demande dëgg la du ma ci wedd virgule mais parfum Gris moom ak parfum du moom parfum nañ wax leneen waaw. mais père est-ce que jëru tamit mbër yi du moytu ndax dañu gis problème bu am rek ñu laax ci mbër ban comportement la war a am. mooy li ma wax léegi rek dama la bu la yàlla dénkee tur ak daraja ak xaalis CFA del xool fi ngay toog del xool ñi ngay àndal del xool li ngay wax parce que tout mal la dafay yomb quoi dafay facile trop surtout jigéen ñi. jigéen ñi moom côté buñ la kàmbee mënuñu laa am mun nañ laa dëkkale fu ne. du jeex ma wax ko ñu ma ko war a wax yéen bokku leen ci waaye am na ñoo xam ne dañ koy def yéen moom bokku leen ci. waaye yàlla problème ñu tàcc tëggal la bér ci yàlla musal ci ñoom nag. est-ce que war ngaa teew na père fañ lay kàmbalee nag. ah déet xam nga doomu aadama rek la. waaw doomu aadama rek la. fa nga ko xalaate fa lañ la koy dóoree doomu aadama rek la. kenn ku ne fi nga jëm da ngay tëñër ba àgg fa la ñu tegal sees nga toog la nga fa jëlee nag xamoo ko yàlla rek ko xam moo tax il faut beaucoup d'attention ci borom daraja yi ci borom xaalis bàyyi mu mbër yi rek de ñëpp laa ko wax ba ci suñu sëriñ sii dañ def beaucoup d'attention parce que jigéen ñoo nu jur mun ñoo dem bàyyi leen mun ñoo dem bàyyi ñu waaye nag am nañ ay pexe de yoo ma wax sëñ ma ko war a wax seen pexe man ñemewuma ko. yaa ngi moytu pexe jigéen ñi. mba saa yu ma xëyee xam ni ngay defee xam fi ngay taxaw rek taxutu mucc sax waa nga def sa kéemta lay kattan taxutu mucc de mais nga def sa kéemta lay kattan loolu daal laay conseillé ñi nga xam ne yàlla dénk leen tur ak daraja wala mu dénk leen koom-koom ba ci suñu sang su baax si loolu daal laam ci ma leen dénku waaye Gris Bordeaux jël na parfum loolu. ñu ne valeur de 3 millions la. non loolu gaw ma loolu. ngir du moromu 3 millions. gaw ma ko de man de gaw ma ko len daal garanti naa ne moom fekkoon moom tey jii loolu bindoon nañ ko journal wala gars yi wax ko wala ñu laaj ma ci damay attan na ko ñu togg maafe bu neex mu ne ko nañ sa xaalis sama ndajaay une heure lay wàcc mu ne ko dama ko xaar midi damay añ waaye parfum ngir du morom parfum Gris moom mag parfum. Gris mag parfum. xanaa man mi nga xam ne yoruma fukki dërëm sax. man du ma sàcc parfum Gris yor na ay millions Gris ay CFA la yor Gris bu toogoon commandé parfum jóge Paris fekk ko këram wallahi kon yaakaar naa ne ay wax la rek daal yal na yàlla saafara nag te suturaal nu te ñu sagal ko quoi surtout ak lu làmb xam ne lu dal ci mbër yëpp la dal bu dee bànneex mbër yëpp a ko bokk bu dee naqarit mbër yëpp a ko bokk kon nañ rafetal quoi bu kenn ñaawal wax ji bu ko kenn gëm ba keroog ñu ci am lu leer waaw loolu daal la am ci lu may wax quoi. ñi wax leen neex ci lañ dëkk àdduna bi moom loolu la fi nekk ñi dañuy xëy di suba suñ la bañee di fen rek ba fen yi jeex ñuy fen di ca dolli ki la bëggit day xëy rek. dox ci yow mbaax nga jeex muy fen da ca dolli loolu moom moo ni ci àdduna bi ki la bañ moom loo yooyu xeeb na ko ki la bañ loo feebar boo yooyoon ba wow bu ne ko ma ngay ta moom da koy xeeb ki la bañ na la rek ki la bëgg na la rek ki la bëgg sag mbaax lay wax ba mbaax nga jeex muy kàcc di ca dolli ki la bañ it sag mbon lay wax ba mbon nga jeex muy kàcc di ci dolli loolu moo ne ci réew mi waaye luñ ci mën di doon nanu fekk ci lu baax rek quoi loolu daal moo ci am solo waaw. mais actuellement nii ni làmb di doxee en tant que ancien lutteur tey boo amoon tey lenn loo xam ne peut-être làmb mi ngi dox mais am na lu la ci naqari tey lan lay doon loo xam ne boo sañoon tey ñu dindi ko ci làmb. mbëri nekk benn. mbëri. nekk benn. mbëri est-ce que mën nañoo nekk benn père. waaw mooy base bi quoi nekk benn gis du c'est pas pour que dañu daje ci làmb bëre wala ñu xeex déedéet mais xam ne poñ mu ñoo ko moom te réew mu ne bëgg na ko te mënu ko am daana dégg Bécaye Mbaye mu ne fas bu dee nefere wurus dañ koy ngemb. fas bu dee. nefere wurus xam nga nefere. nefere xam naa ko kay. luy nefere.
père nefere du mooy kii nii rek. non amul raay raayal lan mooy nefere. mooy kii boo ko xamul laaj ma ko wax la ko rek. xam naa ko kay waaye père damay kii rek. mooy bu fas bu dee pour wurus dañ ko war a ngemb. du ko sa comprendre. waaw na koy ngembee nag père. bañ ba wurus yi wadd ci suuf nga ngemb ko. bañ mu wadd lu mu wàccee nga ngaaw yóbbu sa biir kër wala. waaw dëgg la. dafa naa loolu lay signifié. kon donc ginnaaw seen politique ñu ngi ci gagne-pain di ci am loo xam ne mën nañ cee suturu ak ku leen ci yaakaar nañ ko respecté seere ko ñi ñu dénk làmb ji aussi ñu amélioré seere làmb ji téye ko parce que mbir bu ñu la ko dénkee te buñ la ko ñu la ko dénk yàgg-yàgg dañu lay laaj résultat da nga ko war a seere avec des manières supporters yi nga xam ne dañuy seetaan làmb leen ñor waaye bu ñuy dem làmb correct waaye di sol lu rafet di xeeñu lu neex ñëw toog service supporter seen mbër bu daane ñu ànd ak moom ñibbi bu daanu ànd ak ñoom ñoo ñibbi parce que boo xoolee stade bii nin ko def te nga nekk as góor nga ne noobul nga da nga indi sa kër ba rek sol rafet seetaan làmb nga ñëw ba ci tribune bi di ëff ak a faxas pour toog xam nga ne boo nee noobul nga da ngay nax sa bopp wala gisoo loolu yow gis naa loolu kay. li wax dëgg loolu dëgg ak ay dëgg. kon nañ defaraat toogaay yi dafa la siège yu baa nga lu ma toog kat ji ko sànni càll ba léegi pour nga toog léegi da ngay ëff ngay ëpp de doo ko toog. soo solee sa bese bu rafet boo ñu toogee boo demee madame dana ko fóotaat loolu rek war na leen a yedd kenn waru leen a yedd loolu sax war na leen a yedd dugg ci stade bi xool nee na sees si loolu rek war na leen a yedd te ñi ko fi def nekk ay nasaraan dëkk ci àll ba fekk sëriñ ñu defal fa stade bu rafet tegal la fa sees yu mool yoo xam ne bu lamb bi amee veille lamb bi dañuy am équipe bu ko raxas ba mu set nettoyé ko ba mu rafet ñu ñëw dagg sa billet bu cher ñu war a toog service ñu ñëw léegi dagg billet bu cher def pour toog loolu ci lan la bokk non wax ma rek ci lan la bokk du civilisation du respecter sa bopp du bëgg sa bopp parce que siège yi ñu leen defaraloon waaw baaxoon na pour ñu ciy toog kon donc nañ seetaat seen toogaay te xam ne réew mi ñoo ko bokk yaatuwul réew moo xam ne boo xëyee naan café 7 heures balaa 7 heures ci ngoon bu la neexee génn frontière bi moom réew yaatuwul koo ne Jóob mun la Jóob koo ne Njaay mun la Njaay dëkk boo ne cëpp boo ne abal leen ma baraat la kaas ñu abal ko nga ataaya waaye loo fay def ni war naa doon jàmm te rafet waaye loolu la am ci leen di conseillé waaw. looy wax mbëri tey mbëri nga xam ne say doom ñëpp say doom lañu. ñu góorgóorlu rek te xam ne bokk ci yomb na lool mais seere ko mu jafe bokk ci po mi yomb na mais seere ko lu jafe la. seere ko nu mu jafee fee. non dafa jafe parce que xam nga ndënd bu jibee tàccu jib da yóbbum xel te ni bu mu xelam tuxoo dara desitu fa te mbër yu bari ay tàccoo kin dana yóbbu seenum xel làmb dafa ànd ak dara dafa fiir loo ko boole mu bàyyi la ak loola nit nag boo nekkee ci mbir mu jaral la bàyyi lu bare ku la ci fekk war na laa ràññee nañu góorgóorlu ginnaaw jaral leen ñu bàyyi seeni métier opté làmb boo opté mbir daf lay jaral lu ne loolu laa ci lu ma leen di conseillé waaw. père mbër yi ñu ci bëri ñu ngi jooy que ni bu ñu amee combat des fois jeunes yi ñoo leen di yàqal seen làmb parce que dañuy war a ñëw jël seen cumbukaay ñëw dugal ko ci biir géew mais jeunes yi dañuy bañ boo xoolee combat bi passé Giro Seras Abou Ndiassé noonu la demee woon ba ñoom Abou Ndiassé doon xeex ak police yi. loolu yëpp warul CNG lañ dénk làmb ji bu jour bi ñëwee alkaati am nañ kilifa li ñu bari am nañ kilifa. CNG bu fekkee dafa ñëw jox leen ordre neen bu làmb amee cumukaay fii ba fii bu fi police taxaw mbëri buy dugg si buntu làmb ji fukk lañ ko may ñu identifier leen ñu dugg ñëw teg seen cumukaay police bu ne taxaw fa nga war a taxaw bruit du am xeex du am mais kenn ku ne boo bàyyee lay sa cër fekk morom ci cëram bruit mën naa am te làmb dafa am ay réalité mbër du teg cumukaayam alkaati ñëw taxaw ci buntu cumukaay li fees ko dell bañ ko ba ñi nga àndal sax sol équipement sax buñu taxaw dañ naan ubbi leen cumukaay li diggante cumukaay li làmb biir géew bi dara warut dox ci diggante bi boo ñëwee nag def foofu baaraas mais ñi xam làmb dañ naan la s'il vous plaît boo déggul loolu nag bur yu mën naa am nañ ko jéem a defar bien avant le jour si ñun bañ naa commencé làmb ba léegi alkaati mosul taxaw suñu buntu cumukaay dañ naan la lii kat baaxuwul ak làmb baaxul ak mbër mi baaxul ak cumukaay li s'il vous plaît ak avec discipline nag ak yar aussi parce que loo fekk ku ñu jox ay consigne ne ko taxawal fii yow tam nga ñëw bundu xataal ko pour mu jógee foofu aussi du cër du respect
parce que ñoom dañu jox ay conseils taxal fi taxal fi yow nag doo jógee fële kenn xamul nga ñëw ne waa ji fii nga taxaw jóge fi du fa jógee problème day am dëgg la wul dëgg li jaxasoo lépp noonu la demee mais lépp loolu dafa respect ak yar ak teggin mën nga ca am satisfaction kon donc ñu bàyyi ci loolu xel waaw. ah mais daal li ñuy yàq kii wu mbër yi moom dafa bari. nañ ci waxtaan rek ginnaaw ñoom ñoo ànd kenn mu tëdd bàyyi sa morom mbër mu tudd ci stade bi sans alkaati alkaati yu taxaw ci stade ba kott moom kott cumbum ak ngelaw li sans sport wala sans dara sans événement kon ginnaaw événement yi tax ñu jóg ñi waroon événement bi aussi ñu mbër alkaati yi tax ñu ñëw nañ ko rafetal kenn ku ñu jox la fi nga li nga moom kenn ku bi la joxee li nga moom jàmm na bay. père nag boo këppee biteel bii daan bër mi nag coow dina bari. yow alkaati bi mu leer na la yow biteel bii tey mën na maara bi la ko jox mën na la wax ne bii mooy daan bër bi nga ñëw këpp ko. waaye loolu ay caaxaan na rek dañu bëgg a indi problème mu alkaati nañ bàyyi loolu mbër mi biteel bi daan mbër mi kurpañ a koy daaneel ak bëri ak entraînement du biteel kurpañ ak entraînement ak ñeme li ngay def mooy daaneel mbër mi de. mais du biteel de. ki ñëw naan gisuma nag. waaye gisuma yooyu ay tappale rek bëgg sëlëm ñi nga ànd rek. sa bëri day métti. yooyu yëpp ay caaxaan la. bëgg nax ñi nga àndal rek gëm loolu leen la lamb ji gisuma dañ maa doo yëpp pour bëgg a defet bi nga xaw ko kii tuuti ci gars yi ñu mën laa bàyyi nga libre du dëgg. des fois jàpp père day metti de. man kenn jàppul kenn. jàpp nit ki ba mënta gis. dama la mbër boo xam ne bu ñëwee ñu tuuti ko mu fecc ba ne saay mbër mu ràññee taas mbatas. waaw kenn jàpp la. baara mbay ba baara mbay nga. waaye kenn jàpp la. des fois nag mu baara mbay ba. yenn saa nga xool benn amateur ci lamb bi ne ko nii tey dañu laa jàpp ñu kenn. mais 17h bi 17h 18h. nañ bàyyi yooyu amul. alkaati tuur ñu biteelu benn mbër boo xam ne biteel bee ko tey daan nañ bàyyi yooyu de. waaw alkaati lu ci yoonam ci biteel. xàmmeewul du ànd ak jorom. déedéet alkaati kay mën na la jógal fi nga taxaw. buuseel ne ci mu kaay mbër alkaati dugg ci biir jël biteel saafara tuur. non alkaati yi la man. mu tuur comme si que mu tere la ne la waroo jaar fii léegi nag ngeen jàppante. parce que waroo jaar boobu na laa waroo jaar fii sax parce que waroo faa jaar. ne tekk yow. ginnaaw am nga accès ci biir géew bi fan laa war a jaar daañu la jaaral fii. léegi mbëri ñoom ñu ngi leen di wax loolu ñoom. dama ne comme par exemple da nga ñëw alkaati mu ne bul jaar fii. te nga war a dugg ci biir géew bi am nga accès yow ci biir géew bi yow xam nga ne am nga accès fii te da nga war a dem da nga man fan laa war a jaar ah wala. dëgg la. est-ce que wax ma dëgg. dëgg nga wax kay père. alkaati bu ñu ko taxul fii bu fi kenn jaar yow nga ñëw foncé fa jaar mu la waroo fee jaar da nga naan teg na ko léegi man fan laa war a jaar ginnaaw yàlla dogal na am nga accès ci biir géew dafa war a dem laajteel fi nga war a jaar ñu ne jaareel nii nga dem jaar foofu dem jàmm na béy mais boo bëggee foncé foofu ngay jaar te ñu teg ko fa jox ko ay consigne kilifaam di ko xool du weddi waxi kilifaam di la fekk si jaxasoo mën naa am nañ moytu yooyu waaw. le premier nan ngeen ñëwee ñu tàggoo. waaye xanaa di ñaan yàlla ñu fekk ko jàmm te tal ko di jox xale ñu ànd ak yar ak teggin lamb du guerre foog ree la ñi ciy gagné ay millions di ci tëdd ci kër yu moo di dawal ay 4x4 xeexuñu ko la wunu yow nag da ngay dagg sa billet pare nga ñëw ñu dumal la xot sa mbubb yóbbu la police say mbokk di ci ko liggéenti nañ moytu yooyu amul benn njëriñ ci ñoom nañ service seetaan ànd ak seen mbër bu daanee ñu ànd moom ñibbi bu daanoo ñu ànd moom ñibbi te xam ne ñaari ndamay dugg mais benn ay génn noo ngi ñaan nag nun waa Parcelles Assainies 1 ba 26 seen mbër ni mu yaroo waaye képp koy ànd moom na nga yaru waaye loolu la ñuy ñaan moo war a daan nu ànd ñibbisi xanaa yàlla suturaal ko mu wér ba la jour si suturaal adversaire mu wér ba la jour si ñu dem ëmb ko dañ ko daan ëmbee mu defal nu teraanga ñu daan defal ñu ànd ak moom ñibbisi. ayca loolu am na solo père ayca ñu tàggoo rek comme waxtu bi fi mu toll nii jeex na waxtaan bi moom wax dëgg yàlla neex na trop bëggoon nañ tam gën a continuer mais xam nga rek père du ñàkk incha allah avant combat wala bu combat bi jàll ñu. des na ci yéen bu leen neexee sax suba ngeen dellu si xam nga man ubbil naa leen sama buntu kër. waaw gis nga bu ngeen ñëwee. temps yii da ngaa xew nag père temps yaa yore bës bi de. waaw xam nga ni mu demee rek xam nga gis nga ni sama kër ni mu demee man gis nga ñu fi fekk xam nga ñi ko àndal nga am bës noonu rek la demee. taay bës lu bépp jël nga. waaw noonu la demee de waaw parce que nag booy bee tax ma am bës. waaw booy bee tax nga am bës. waaw booy bee tax ma am bës. dama ne fi mu nekk nii kay ñoom déggoo la gaa yëpp seen xol a ngi ndaat saay mais sama fu man. waaw dañuy benn yow tam déggoo daa am bës. yow nga xam ne père da nga am bës ñëpp yow la ñuy. déggoo amul bës maa ko ëpp bës fuuf loolu mooy wallaay loolu moo xotti te naa ko xam maa ngi ko yóbbante nag nag ma déglu bu baax. xam naa guddi yi nelawoo yendaloo fanaanaloo mais bu fekkee couronne bee tax nga foo jëm di jayi
sa caay ji dana xotteeku ñetti xotteeku tare bala nga jot courant bi maa ngi tàggu ñëpp nag di ñaanal Parcelles Assainies 1 ba 26 yàlla dolli fi jàmm ak àddina bépp nag ak gox yëpp nag wàccee jàmm ci mbër yeeg ñi organiser làmb ak ñi dénk làmb yeeg alkaati yi koy seereek képp koo xam ne yaa ngi ci làmb ji maa ngi lay ñaanal jàmm ak sutura ak yiw ak xéewal di leen ñaanal yéen itam ngeen gudd fan te wér ak sutura ku ci am jëkkër yàlla na la yàlla téyel sa jëkkër ku ci amul jëkkër yàlla na la yàlla may jëkkër du dëgg fiis yow tam yàlla na la yàlla may jabar ju baax ju la attan dana sotti bu soobee yàlla waaw kii it ne yàlla na seen kii bi yàlla nekk Dakar People yàlla nekk grand écran parce que borom bi tugu mbagg boo gis dënd ba magasin ca nekk kon yàlla na doon magasin barke yonent bi loolu laam ci lu may tàggoo bu la neexee nga tooga fii dara newu fi ne fii dafa moom lépp a ngi fi yaa tout ici waaw yaa tout ici man ne nii lay live nii lay dund waaw jaamu yàlla toog ci ruq bi rek dem bu fenn kot jaamu yàlla toog ci ruq bi dew ma fenn ñu xale yi di ma ruyal ginaar may naan di ma tëccital duñeer may naan dew ma dikku ma waaw loolu da laal waaw loolu looy dëgg macha allah tabarikallah te ñaanuma yàlla stressant parce que amul benn njëriñ yombal xiyaam da lay yóbbu rek incha allah musal ayca bég ci moom bu baax a baax kontaan ci moom di ko jaajëfal Père Ndiouga moom suñu papa la suñu xarit la nee naa la saa su nekk dañuy am mbégte bu ñu waree jàkkaarloo moom ndax papa la boo xamante ne nii ku oyof la ku baax la ku disponible la ku mën kaf la day éduquer xale yi chaque jour bu nekk fi nga xamante ni mooy parcelle nekk écrit jàmbaar nekk écrit Rock Énergie nee naa la xale yi xiiro wuñ ngaayowuñ ku ko ciy def sax Père da lay woo wax ak yow li ñuy faral di wax mag jar naa bàyyi ci réew te moom noonu la mel nit ku baax la ñu ngi lay jaajëfal papa di la ñaanal jàmm di la ñaanal wér di la ñaanal sutura yow daal nan fi yàlla bàyyi ba si kanam rek ndax bës bi nga am moom Père wax dëgg yàlla bëgg nañ sax ñun bala ñoo dem nga mayaale ñu tuuti ndax fan yi moom mooy loolu saa yu ma geesoo na gis leen mi ngi noonu naa fi yàgg te saa yu ma geesoo gis leen naa fi yàgg te saa yu ma geesoo gis leen saa yu ma geesoo naa leen gis rek suñu papa nga waaw kontaan nañ ci moom nee naa la Sam moo nekkoon ci li nga xamante ne nii mooy caméra bi jaajëf Aïssa jaajëf Aya Sam marché Sam la fay jaay man saf na ma kilo ndawal kilo keccax te du seer marché Sam la fay jaay man saf na ma kilo ndawal kilo keccax te du seer Sam jar na ay million Sam teral la sam papa Sam bala ñoo génn Sam la sam papa wayal neex na Sam teral ko bala ñoo dem kontaan ci ñëpp jaajëfal ñëpp Sam laa ci àndaloon ay saa mi ngi ca wet ja moom tamit wax dëgg yàlla saa su nekk da ciy jàpp jigéen ju mën góor la kontaan nañ ci moom baax moom tamit yàlla na ko fi yàlla bàyyi ndax nit la boo xamante ne nii wax dëgg yàlla affaire bi yàggul mais jàpp na ci man nga xam ne des fois man daf may woo rek ne ma kaay amal noo def ak man kon yow yàlla na sa jàmm yàgg ay saa kontaan naa ci yow bu baax a baax xam nga ne kuy teral géwal doo noppee am jàmm fu ma toog dinaa la baax te loolu la ma defal bég naa ci moom bu baax a baax kontaan ci moom jaajëfal ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf